sëñ bi dafa nekkoon fii fi Touba gii nangami at fekk na booba nekk na fi waaye teewul boobu dafa bëgg a dem rek wéeti bu jàmm boromam Jolof nag mu dem fa foofu ba kibaari googu yi am na fa yenti weer la fa am képp yàllaate digg ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis si ko fa fekk na moom boobu loolu na siiw dem daal moom dana siiw ni dem nga amul man seen sabab lu may waxi jaxase kat rek di leen seen ak tubaab bi ñu ko jaxase woon ko ne ko kee doo leen jëmwaane foofee ci kaw la jëm si bëgg a xeex yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defoon fekk na moom dem rek la bëgg ci sama kanam loolu lépp na maa ngi teew daal mu ca toog na fa ba am bis ku ñu wax ma du ñëw fa fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk dégg-déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu maanaam li nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka way ci Jasaawu Sakkoor ñu ne dañu fay denc bal ak i fital. waaw loolu foofu nag rek. waaw waaye nag ma Abdou nag fekk boobu moo ñël benn séeréer yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom. waaw. mu ne bon daal naa ko seeti kon nag seet ko ci ñëw wax ma lu fa ne dem dikk yàlla ci bis bu mu ñëwee. fekk na bu sambala bi boobu mooy bul ba Jolof bi mu financé bi ma bu financé waaw ci suba waaw sambala bi bay ko ca Jolof ànd ak Jolof gépp ab xale la ñu waaw xam nga buur bu jógee waaw mbooloo bari bari ànd ak gàngooram waaw ak kii fas ñaari góor ak lu ne waaw lépp maa ngi jàll moom man bu mu dikkee Thierno sëñ Ibrahima Fatick mi nga xam ne moo amee moo tax ñu ci daal muuti moo nekkoon daal muuti. waaw fekk boobu moo fa ne mooy fi mu la gan ñi jaar. waaw mu dikk ne sëñ bi waaye sama la ba li moo fi ñëw. mu ne ko na tekki te ñëw nu waxtaan. laaj ko nag boo xam ne lu yoonam. mu ne ko dara dafa dikk rek fekk ma fi. ma dikk di ko nuyu si rek di ko sargal. maa ngi sama gana. yenn dafa ñu ganale ko gan goo xam ne kenn su ko gis ci ngoon ci takkusaan yi ko mu gont di dem. waaw fekk man mii am na maam bi ñuy wax maam sëñ Maam Fall Ñang man nag maa ko Jolof yëpp xam nga ñoom àndal daanaka mu ëpp de waa ji am àndal sax ci bari. waaw ci takkusaan yi su da ñëw moom it fanaan si fa. waaw sëñ bi nuyu moom dal ko dal bu mel ni bu mu dalaloon kale. waaw moom bi mu gont moom ngi si ko démagut. waaw ci suba sëñ bi yëri sama maam jooju mu dem. waaye ñu daal fii xëyee nag di dellu tàggu sëñ bi maa ngi dellu nag. waaw nekk fekk na booba yi mu gis fii. waaw moom la xalaat moom lay wax yi bu demee. bu mu demee nag. waaw fekk na sambalo bi amoon na ab tampon bu mu la def ci leetaram mu yàqu woon. waaw mu yóbbu ko ndax di ko defarlu. waaw waaw maa bi dox na ba dikk foofee yi ko defaree. waaw seen tampon yi bari ne fa. waaw ma ne waaw bii ana ko moom bii waaye ana ko moom bii waa ngi ci bopp sambalo bi. waaw ne ko bi sambalo bi moo ko doon defarlu. waaw ne ko ma gis waaye ndax pare na mu ne ko waaw pare na su fekkee kayit ngi fi yu bari. fab ko def ko nii teg ko ci kayit woo. waaw sànni si kayit rek mel ne amu ci soxla. waaw mu dem rek mu fexe ba ku yóbbuwaale. waaw mu ko yóbbuwaale ba ci suba sax. waaw daal di bind benn leetar. waaw daal di wax ne man Samba Laobé. waaw ci kayit wala ko bind man Samba Laobé. waaw maag sëñ Bamba. waaw yow borom Ndar. waaw defaroo ñu ngi ñëw ci yow. waaw sama mag waxoon na la lu mel nii. waaw waaye fekk ne moom boobu dafa bëgg a daw. waaw mu dara woon la dikkal. waaw te ba nga ko waxee ne ko. bis sangam dara ñëw def nangam ci jàkka yi yang ja. waaw fekk na mat na ab biir bu sori. daal defaru daal di rëy nagam daal koy seet ay seet daal di warlu ay baraay yu jeex ak sànqal. waaw sa yenn seen yi daal di xëy dem rek bis bu nga xamee ne bu ma wax ne ko boo dikkee. waaw naa la nangam. waaw wax ci ñàng. waaw bis boobee fekk na def na ba njëkk. waaw kon loolu itam xëyee nag ndar di dikk. waaw
naka maag si fekk mu yaan ci guddi ga dem waaw fekk ko fa fekk maam Abdou riñaan na moom ah déedéet sambalaw bi ki nekkoon alburi waaw dem yëpp ànd ak Jolof yëpp daw waaw mu ne ko man sama man du ma kooku man li ma la wax moom man moom mooy dikk maag sëñ ba man na ñëw ci yow waaw kéem la woon man nag wóolu la noo ngi ñëw waaw ma du bind lii ak signé waaw def ko ci amulong waaw xam nga tampon baa ngi ci waaw tampon mu sambalaw bi ci suuf waaw ci suuf bu ñu andee defe bu ñu andee courrier ba waaw fekk ci lettre booba de waaw bala nga gis ko tam xati ko daal li bi nañ ma wool waaye nañ ma wool kii nañu woo ma Abdou waaw ma ne ko lii sa yaa ko war a jàng ko fekk ma ko bindoon waaw mu jaar fu mu jaaroon rek ne ko yow borom Ndar man sambalaw bi maag sëñ Bamba ak Jolof gépp waaw defaral dikk na sa kaw ma ne ko lii loo ci xam na xam ci dara mi ngi nii rek leen li laa ci xam jàpp ko rek jàpp ko fekk leen bala ñoo ñëw jàpp leen rek laa ci xam waaw kii nga xam ne moom laa fi dem mu fekk ma fa nag kooku de mënuñu njëkk rek mooy sëñ bi rek waaw ne ko kooku ni ñu waxee kattan bari rek ni mel def ngeen loolu des na ko mën a ma ne mën naa ko li ma booleeg espèce yi waaw dinaa ko mën a wax na ko ay ci boobu defoon waaw te dafa ay espèce yu bari waaw jiraaf njaam wala chef yi newoon foofu yëpp waaw mu dikk ñu ànd ak ñoom dikk ba jeewal mu bàyyee fa ñooñu ñëpp ànd ak benn sandarma waaw sol yëre wolof ànd ak moom sama kanam mu ngi fanaan si waaw bésu alxames la waaw ñu fanaan si guddi ga juma ga ci suuf sëñ Cerno ne sëñ bi waa ji moo ñëwati moo Abdou dégg si na ne ko waa ku mu dikk ne ko man de li ma yónni dañ ma lee wooloo de ku mu gëmeewu ko ne ko ayca daal di defaru ci bëccëg boobee ci bëccëgu ajjuma bi dafa dajale wax njëm yi bëgg yu bari yëpp maa ngi taxaw nag ko def jant ba so ci ajjuma ja ci suba sax ñu daal di wax yu sew nii wax sax la dajal teel sëñ bi génn ci jàkka ja takkal nañ ko fas mu war ba noppi mu woo ma maag sëñ Modou Moustapha ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone fekk ko ci penc ma am na foofu garab goo xam ne sax garab la gudd dañ ko gor léegi waaw wan nañ ñu ko foofu lañ taxawoon boobu fa lañu taxaw fas ko ñu ci di war dañuy woo ñëw ci wetam ñaan suñu ñaari bopp dénk na leen yàlla maa ngi dem والأهل أني تبرخ لمد الذي أنه المدي وخشير